iluhu ay ngëneelam wax nañ la farata yi wax la sunna yi. ngëneel yi nag comme niñ ko waxee woon mooy yi nga xam ne dañ koo sopp boo ko defee baax na boo ko defulit yàqul njàpp mi. at tasmiyat mooy wax bismillah balaa ngay commencé jàpp nga wax bismillah day fekk nag nekkoo ci place boo xam ne dafa am sobe. bu fekkee place boo am sobe la kenn du fa wax bismillah ni ki da nga nekk ci toilette jàpp ci toilette njàpp mi baax na waaye dañ koo sib. wa siwaa ko ak soccu balaa ngay jàpp nga soccu dañ koo sopp. wa zaidu ak lay dolleeku alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk ba fil waji ci xarkanam wala yedee ne ak ñaari loxo sa ñaari loxo sa xarkanam boo raxasee première raxas kooku mooy farata bi bu setee bu fekkee yëpp tooy na bu tooyul nag boo raxasee ñaar mu soog a tooy xamal ne farata bi nga def boo raxasee benn boobu nga ci yokk dañ koo sopp bu xasee tooy daal loo ci yokk dañ koo sopp. niki noonu tamit ñaari loxo yi ba ci conc ya boo raxasee bu njëkk mu tooy ñaar yi dañ koo sopp boo raxasee ñaar mu soog a tooy benn bi dañ koo sopp bu fekkee da nga raxas ñett mu soog a tooy nag li ci des maanaam yow farata bi rek nga def. wal bidaayatu ak commencé bi muqaddamir asi ci commencement bopp bi kon mën nga ci déggee ne raxas bu ñaareel ak bu ñetteel dañ koo sopp. wal bidaayatu ak commencé bi muqaddamir asi ci njëlbeenu bopp bi maanaam fa karaw bopp yi commencé sax fañ miin a gis karaw bopp commencé faa sax nga commencé fa booy raxas booy masa nga commencé foofu dañ koo sopp boo commencé woon feneen baax na. wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi tegaloo nga tegaloo ko noonu toftale mooy tegale niki noonu raxas ñaari loxo ba ci tikku jare yi loo ciy teg galax ndiku loo ciy teg sarax ndiku loo ciy teg fiiru sunna yooyu tegaloo noonu nga tegalee ko noonu baax na. boo masaay bopp dem bi farata la ñëw bi sunna la loo cay teg ban sunna tooylaa sa ñaari loxo soog a masaa sa ñaari nopp. kon wa tartibi sunna ni ak toftale sunna yi wa qillatul maay ak néewal ndox mi alal odwi ci kaw cër bi maanaam ndox mi nga néewal ko ci kaw cër bi. wa taqdimul yumna maanaam nga bañ a yàq ndox mi nga def lu yem te mu wóor la li ngay raxas mi ngi tooy. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yu saa teg ci càmmoñ nga njëkke ndeyjoor soo cee teg càmmoñ loolu dañ koo sopp boo njëkkee woon càmmoñ soo cee teg ndeyjoor njàpp mi baax na waaye def nga loo xam ne baaxul dañ koo sib soppuñu ko. waaye jub dana war taxlilu asaabi al yadayni xalil baaraamu ñaari loxo yi bi ngay raxas sa ñaari loxo ba ci conc yi da ngay xalilaale baaraam yi doone ba may commencé xaliloon naa ko rek fa laa commencé woon déedéet ndax boobu sunna la te sunna mënta yóbbaale farata kon bi ngay def farata bi da ngay xalilaat baaraamu ñaari loxo yi. waye jibu dana war kon taxlilu asaabi yadayni xalil baaraamu ñaari loxo yi wastahab def na sopp xalil googu fii asaabi rijlayni ci baaraamu ñaari tànk yi dañ ko faa sopp maanaam booy raxas sa ñaari tànk nga dugal say baaraamu loxo ci diggante baaraamu tànk yi dañ ko sopp waaye boo ko fa dugalul itam tooy baax na. waaye yëpp dana war taxlilu li xeeti xalil sikkim alxafifati bu oyof sikkim boo xam ne da ngay gis der bi muy feeñ ci suuf danga koy xalil danga ciy dugal ndox mi fil wudu i ci jàpp. waaye nag bu dee sikkim bu fatt moo tax mu ne dunal kasifati waxuñ bu fatt ba walis bu fatt ba mooy waxuñu bu fatt ba mooy sikkim boo xam ne dafa bari karaw danga koy danga koy tooyal rek danga koy masaa rek waaye doo ko xalil. waaye yëpp dana war taxliluha xalil sikkim nag fil xusli ci sangu bu dee sangu nag moo xam bu oyof beeg bu fatt bi yëpp danga koy xalil ba mu tooy xepp ba ndox mi dugg ci wala kaana doonte nekk na sax kasifatan di bu fatt. wa fadailuhu ngëneeli njàpp at tasmiyat booy wax bismillah wa siwaako ak socc wa zaidu ak lay dooleeko alal xaslatil ula ci raxas bu njëkk ba fil waji ci xar kanam wala yedee ak ñaari loxo. wal bidaayatu ak commencé bi muqaddamir asi ca njëlbeenu bopp ca fa karaw yi bopp yi commencé sax. wa tartibu sunani ak toftale sunna yi wa qillatul maay ak néewal ndox mi alal udu yi ci kaw cër bi. wa taqdimul yumna ak njëkke ndeyjoor alal yu saa teg ci càmmoñ. wa yajibu dana war taxlilu asaabi al yadayni xalil baaraamu ñaari loxo yi waye sax bu def na sopp xalil ga fi asaabi rijlayni ci baaraamu ñaari tànk yi. wa yajibu dana war taxlilu li xeet xalil sikkim alxafifati bu oyof fil wudu i ci njàpp dunal kasifati ci ludul bu talba. wa yajibu dana war bu talba mooy bu bari karaw bi. wa yajibu dana war taxliluha xalil sikkim fil xusli ci sang walaw kaanat doonte nekk na kasifatan di bu fatt.